bisimila ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag lën leen di 30 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës daal di coowal hippodrome yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci bitim réew ak ci gox yeeg gox goxaan yi en tout cas hippodrome yooyu yëpp moom nemmeeku nañ ñu ndekkati hippodrome bi nga xam ne moom moo nekk ci Dubaï mooy premier hippodrome mooy hippodrome bi ëpp financement gën ci rëy ëpp ci li muy recevoir ci ay nombre de personnes en tout cas hippodrome bi nga xam ne moom moo ci gën a rëy moom mooy hippodrome boobu nga xam ne ma nga nekk ci dëkku naar yi fi ñu yaakaaroon ne fa lay doon ñu fi nga xam ne moom la ñuy dawal course bi gën a mag ci àdduna ñu koy wax Paris la France foofu la ñëpp yaakaaroon waaye ndeke demeewul noonu hippodrome bi nga xam ne moom moo nekk ca France moom hippodrome boobu nekk Longchamp moom hippodrome Longchamp boobu ñu fay dawal Arc de Triomphe di course bi nga xam ne képp koo sañoon tey sa fas daw fa bépp sooke bi warit boo sañoon tey raw ci entraîneur yi ci àdduna yëpp kenn ku ci nekk fi mën da raw te rawuñu foofu day mel ne rawuñu dara waaye moom course boobu nga xam ne moom moo di course Dubaï boobu waaye gis nañ ne daal moom Maktoum mi nga xam ne daanaan dëgg la di propriétaire di jàmbaar dëgg ñëpp ràññee ko moom wax nañ ne sax bu ñëw ci course boobee ci kaw hippodrome bi ci la hélico bi di taxaw ci lay wàcc moom ak njabootam ci 5e étage bi moom nemmeeku ne 5 étages la beneen hippodrome bi nga xam ne moom mooy 2e di hippodrome Longchamp moom 4 étages la waaye daal wax nañ ne bee daal ëppale na ko li tolloog ci juróomi téeméeri nit yu toftal ñaar moom la ko ëppalee ci ay nit ci li muy recevoir ci ay doomu aadama leneen li nga xam ne moom moo ci jot a xew ku wax lii wax lee li nga xam ne moo dal ci njabootu course daw ci mbokk course yëpp ñu koy wax Babou Naar moom Babou Naar moomee wàcc na liggéey démb ca Tëngéej fa la wàccee liggéey ña ngi ko yóbbu ca dëkkam moom ñu ngi ko yóbbu ci Daouda Sarr moom Daouda Sarr moom fa lañ ko yóbbu ci dëkkam boobu nga xam ne moo di Daouda Sarr moom Babou Naar moomee en tout cas Babou Naar moomee nemmeeku nañ ni nit ku baax la woon nit ku amoon disponibilité nit ku yar la woon amee ne teggin lool moom gis nañ ne daal moom ñaare sax li mu daan dugg sax bariwu ci panel yi nga xam ne moom moo nekk ci réew wala sax am nañu ne sax kenn mosu ko cee dégg benn yoon waxam bariwul woon gisoon nañ ne daal tëdd na ñaari at yoo xam ne kenn gisatu ko woon ci course ndekete daal li ko tëraloon moom moo di wopp moom daal ci la wàcc liggéey ca wopp jooju ko tëraloon moom moo ko bàyyiwul ba nii mu ko yóbboo barzaq ñi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi nekk ci course hippique daal nga dimbale ko ñaanal ko ndax suñ borom jéggal ko ay bakkaaram nemmeeku nañ ne nag course bi nga xam ne moom fa la mujj a nekk di kër ma Paate Ndiouk fa la mujj a nekk moo Ousseynou Thiour doon xaritam dëgg Ousseynou Thiour moom gis nañ ne fépp fu mu nekk rek moom fekkoon na ko ca moom Babou Naar moomu gis nañ ne tamit jamonoy Cotonou bi Ibra yoree Cotonou gisoon nañ ne moom it àndoon naag moom ci ñi nga xam ne ñu bokkoon ci staff bi daan ko dimbale daan ko jàppale ci faire ay bëgg fas yu def ay performance nemmeeku nañ ko foofu waaye gis nañ nit kër Moustapha Bawa yàggoon na fa lool moom Babou Naar moomu ñi ngi ñaanal suñu borom dolli ko jàmm fii la ñu yamandi bye bye bonne continuation à vous Dakar